tax nag juróom-ñaareelu leçon bi di ñëw te mooy at tashbih wa tanzih maanaam maag diwam maase la jàngal waa kër yonent bi soxnaam yi maag diwam maase nee na yem ci at bul def ku maase ak yow rek nga defa ne lu ko war na la moo tax na yem ci at la ca des kenn ku ne yaa ko moomal sa bopp waaw bi ci des itam mooy lu ñu tudde al ghish man ghashana fa laysa minna contrefaçon l'islam daf ko bañ ci yépp waaye bi mu ci gën a bañ moo jigéenu jullit di ko def xam nga yonent bi dafa relever benn défi te mooy dañu poser benn question ni hal nuxriju nisaana hal nuxriju nisaana min alxarimi ila alxaraami dañu laaj ñaar yi bu ci tane parce que dañu ne jigéen ñaari extrémité ñoo ko dar harem wala xaraam xaraam lu xaraam maanaam ñi traditionnel mooy ñi bëgg a jël jigéen tëj ko ndax ni bu génnee yàqu kon nag mooy indi harem yi ngeen daan dere ñu jël jigéen ñi denc leen fa fas yéene du ñu génn ci biti ñi moderne ni ñoom jaaduwul ñu tëj jigéen ñi nañ leen génne ci biti te buñ leen génnee ci biti lu xaraam ñu def ñu laaj nag alxarimu wal xaraamu bu ci tane benn baaxu ci kon alwasatiya naka ngay def ba sa jigéen doo ko tëj et naka ngay def ba du bokk ci yi latiloo jigéen ñi kooku beneen stratégie la waaw looloo tax ci wàllu sagesse mooy góor war na fexe ba jigéen yëg ni mariage du rapport de force góor gi bëgg a wan jigéen ji ni ko mala yilif te bëgg a wane doole jigéen ji it bëgg a wan góor gi ni ko am na loo xam ne bu ma ko bëggee rek mën naa ko am ci yow genre jekkonte boobu jekkonte am na mu ñu mu jekkul ci ñoom góor bëgg a jekku jigéen jigéen bëgg a jekku góor am na ñu mu jekkul ci ñoom waaw bismillah ndax dañu wax ni jigéen ak góor mariage bi ñu indi ci seen diggante jur doom moo ci mujj ndax dafa am lu yàlla bëgg a seet ci biir mariage bi te mooy naka la jigéen ji di diigale njigéeneem ci biir dundu góor góor it fexe ba diigal dundu góoram
ci biir dundu jigéen du tere part de responsabilité yi kenn ku ne xam nga sa bos bu jotee nga def ko mais bu nit dugg see ci kër gi doo xam ku ciy góor ak ku ciy jigéen ndax la responsabilité est partagée te du tere am na loo xam ne bu jotee yéenu neen nga ne ko jàllal ci kanam waaye kër góor dana yegg ci fayda ba taxaw taxawaayu jigéen jigéen it dana ci yegg ci fayda ba taxaw taxawaayu góor te du tere bu waxtu jotee mën ko jàllal ci kanam looloo tax dafa am benn baat bu ma jàngoon ci alquran lañ ko jànge naam déggoon naa ko waaye fan yi laa ko gën a dégg mooy baatu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum fan yi laa ko dégg dafa am benn produit boo xam ni pour lave-vaisselle la dañ koy defal publicité ci télévision bi bu ñuy defee publicité bi wane produit beeg ni muy raxase ndab yi ak yëpp ñu daal di affiché ni dur avec la graisse douce avec la peau loo am solo la ñu ni produit bi fu mu fekk graisse rek mel ni mara day tali du ko fa may jàmm fekk jógu fa et pourtant mënoon na noonu mu def graisse bi mu def ko loxo bi nga xam ni moo koy utiliser waaye mu ni bu dee loxo bi nag du ko gaañ da koy raay rek ci publicité dafa reelu mais c'est profond waaw gis nga jigéen bépp góor bu sa xel gàtt sa sago gàtt dafa war a dur ak yow waaye bu sa xel soree sa sago it am fu mu yegg waru laa wan tàngaayam looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu amee benn genre crise ak fameem dafa moomee kër Sayyidatna Hafsa Sayyidatna Maria soxla yonent bi soxna bu jàmp te xam ni bu xaaree ba mu moomee si foofa soxla bi tardé timis gi jot mu daal di yolli ku nit na dem seeti yonent bi kër Sayyidatna Hafsa ndax yóbbante bi mënul xaar bi mu ñëwee yëglu ni nañ ko waxal yonent bi ni mu ngi ci véranda bi yonent bi daal di tegoo mbubbam rek génn ñëw fekk ko fi mu taxaw ci véranda bi ñu commencé di wax fekk Sayyidatna Hafsa dafa génnoon naka la dellu si gis yonent bi taxaw ak Sayyidatna Maria affaire jigéen jàpp ko la yonent bi wax ba noppi rek mu daal di ni ko ki nga doon waxal nag mu ni ko Maria la dafa amoon lu yàkkamti rek lu mu mënul woon a xaar moo taxoon mu ñëw rek pour wax ma ko
moo tax sax ma génn na bëgguma sax mu dugg sa biir nekk di xam lu fi ne par respect rek mu tàcc ko na toog këram ba moomee daa di def yëfu jigéen foofu affaire fiir yonent bi ni ko kay bàyyil ma def li gën a sympa mu ni ko dootuma fa dem daal di kontaan nag commencé ñëw di daal di dem ca Aïcha waaye tey dama tàngal tey waaye am naa satisfaction parce que nee na dootu fa dem Aïcha ni ko Aïcha teg ci loxo bi nañuy tàngal rek yonent bi ndeke yàlla informé na ko ci scène bi mu naqari ko nag mu ñëw avec tous ses états d'âme rek bombardé leen naka la leen bombardé Sayyidatna Hafsa ni ko yow lii nga mel lan la nii ak ku la ko doon wax yàlla ni leen yéen dal yéen a ma bett xoolal ma loolu yéen a ma bett defoon naa ni ki ngeen nekkeel xam ngeen ko ndax du fen du sos te balaa wax dara yàlla ni ko noonu la walla du noonu kon nag bu leen waxee lenn li ku la ko wax du tontu bi su ku dellu ca yàlla boobu rekk fa war a sës waaye ku la ko wax waaw man ambaaka hada qaala nabba'ani al-alimu al-xabiru lu ngeen ci man ku la ko wax mun la yàllaa ma ko wax da ngay téye seen tëjeeg yàlla déedéet parce que kooku mënoo ni waxul dëgg waaw comme nag yow buñ la nee yàllaa ma ko wax dootoo ca teg baat jarul woon di laaj kon in tatuuba ila allahi faqad sagat qulubukuma waaye wa in tadahara alayhi fa inna allaha huwa mawlaahu wa jibrilu wa saalihul muminin ni ko delloo seen bopp ca yàlla rek ni ñoo juum moo jekk ci yéen waaye bu ngeen pankuloo ma wan leen ni leen bàyyiwu leen ko fi maa ko fi bàyyi te lu ngeen daan def bu ma neexee ni ko ngeen toog fële ma wax Jabraayil mu dem aljanna génn fa jigéen ñu leen gën a man lépp ñoo defal ko ko ñu ne tàngal bi jeex na nag waaw kay waaw tàngal bi jeex na nag waaw moo tax jigéen